Ouah. Ouah man. Yang mana? Yo pulu waro. Hey, sama doktor mau wak pulu war, mulu la war. Yo, dah lima tahun wak desa amna. Wah. Yo, finger talk, jenis salam mendi. Wah. Di talaran ini nandu mau dekeng jago I, di raisa bob. Wah. Tapi enggak talk fiwaro. Yang aku jump. Wah, aku fever dua. Dalam dalam lah. Hey, kamu semua ramnak. Ya undek he, lima tahun banyak mau am. Mangi aku boku dine. Cuma hanya lah. Eh, nyu boku dine. Boku ni dine. Kamu kami jual. Wow. Tema fever lor rek mau tak. Tema fever. Boku le ni mai lak esan kene. Est-ce que ma bille Mohamed Ya kotay dara dalu la Yow len mo ci say yow wax bu ayof ci sama koor da nga wara wor suma wara yow kon lo lan wax waw suma neké baña wor ñak fay na na suma neké baña man duma sa maram da ngay régler ce pareil li nak régler wuma dara kon man mu doma régler li de tay mo mari bu ñëw dina ko yek so mari be ma lay saga de saga ma dama lay saga saga di nga xamné xexu njaago du jeex dina la door ba tok sa xam saga ma dama fekk door ñuko bëgg wa dina tay nak lay leer dama saga dina la door ba tok sa kaw sa makane bu bon ya mo mari de kam nam wala yow wala yow ya xam mo mari barke yow duma la fa baay ya xam mo mari ñak ko fayda ye lan la li da yow wo ken mën ta noppal ci biir kër gi li lu mu doon chef na ndey xana ku ñak fayda lay soxna ndey ñak fayda wara wor tok fi ak waxam bu oyof chef na ndey wax eh man damay genti wala la la ilaha illallah ya wara non sama docteur mo wax bu lu wax sa docteur bu la ne bu lu wor den la nga ñew tok ci at bi di fi wane li nek lan mo tay nga du amone nga du bu sa bir ne fi la la wax nga tok fi di fi lek te ñu wor ñu sok ne ndey nak sok ne ndey yaw mom lu meuna xew ki du samoro mo fi woru ñu wax samoro mo bay la li nga wara lu genti mo bari wa mul qabbo monami hein xam nga yow lu ma la yeggal ku ñak jom nga yow xamoo foy taxaw eppal nga nak man sama docteur mo wax munu la wor lolou rek mo tax kono koor dem ko yag ñeme duma sax morom ma wa kono non sonal nañ ma nak ciot mune nga wax ci nak bala mel ray ko c'est tout way dem mako fi deggut ndax dekk bi legi woni li yere ci jënd fop buma deggat ray sa gemi ba buma ko deggat tayaw da nga yebate ku ñak fayda nga ku xamul dara ci sa aduna nga non jang nga waaw li lol yow li sa dine may lako lan motax boy ndek man newmala bu lek de wa kon sa newmala la wéro suma docteur mo ma ëtt bi bu ko ci lek de man jaago bi ñi lak fi kéro jëm dégo ma nga waaw fi bu fi lekket ci ëtt bi ñun ay jullit lañu gis ngeen bo lu ay jullit ngeen xol lo lan doon ngeen nek ko comme jull do mi jullat waxtu yi juroom bo de julli waxtu yi juroom ta wéru koor gi nga xamni mo gëna mag ci wéru koor ñëmé wo ko angu sa julli dess non man déme ñëma koor de dama koy dor ba mu teud kon dama fever lool mo ta yow est ce yow fan ya woru ya nga jox ay muddu muddu koor non mi way di du mi yal tin de moy lima la wax nak jangit bu oustaz ñëwé tay ni dina ko duggal ci biir mappam mu dégg ndax yow yaakaar naa li nga jàngoon da laa réer non sokk la waaye yéen nag bon waay sokk na ndey nag yéen nag dañu di luwe nit ki nag ngeen yaakaar ne yàlla ñoo moom sunu kër te ay sàmm lañu fii bu ëllëgee lu fi xew ma nag sama ne yaay ñoo koy lijjanti ndax kër gi ñun ñoo ko tabax ñoo fi dëkk ñu leen ko luwe régler rek mbaa ca xaj léegi-léeg ngeen waa régler rek mbaa sa xaj yow sa xaj yow tamit dama la rusu rek kon su ma la rusul woon dama lay saaga ndey nga xam wër na yàlla soo ñëwaatee fii ngay xëy lan laa dégg yow duma la rus sax lan laa dégg loo wax non fii laay wax kan uppule bu ne nga koo waxal di nga ko dagal saaga bis boo dof dof loo ba saaga la man rus naa saaga fii naa la door ba jënd lox si li ko ci sa kaw maa la gën a rew maa la gën a rof non maa la gën a xam ni nga non bu la wax lool nga xam ne booy wax sax yaa ngi tett ne rek rek bu la wax lool yow koo ma la waxal boo ma saagaat naa la def lu bon yow kii maa soog na ndey rus naa la de soog na ndey rus naa la de soog na ndey sof na ndey rus na la de sof na ndey rus na la de rus na la de sama ni jaay yam bang ngeen ko def na la de sof na ndey wa nga ni su rus na la sama ndey la yow dama la wax rus na la sof na ndey bu ma gis sa tey nga tek fi di wan ci digg ëtt bi na la def lu bon yow baye bon nga na ndox kono dog nga ndax la wa da nga toy sa morom julit ana julit ma ngi ni taxaw yow tekk yi mo rag rag ni tekk dama la rus kesse